Sylla Kaw Kaw moo leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel sama ndénkaane yi nag maa ngi ko jëmale ci ndaw ñi ñoom laay dénk ndénkaane yii nii te itam ma am yaakaar ak rafet njort ne danañ ma déglu te buñ ko déggee itam danañ koy jariñoo yàlla na demee noonu man de damay wax sama bopp di ko wax ndaw ñëpp ne leen yéen ñi nga xam ne yàlla dogal na ngeen toll ci nekk di liggéey ñi leen teg ci ay palaas yooyu bu leen fa toogee ak ñàkk fulla bu leen fa toogee ak ñàkk fayda nit ki la jëlee Thiès mbaa mu jëlee la Louga mbaa mu jëlee la Fuuta moo xam mu jëlee la Tayba Ngéyeen wala mu jëlee la Mogo Tafsir wala mu jëlee la Tayba Mbayeen ca Saalum wala nit ki nga xam ne nii dalaa jëlee Kër Mandongo ca Saalum wala mu jëlee la Caamen wala indi la Dakar teg la ci palaasam palaas ba lu mu rëy ak lu mu riis bul am complexe ci borom palaas boobu ba tax doo jot sa àq képp ku la jëlee fenn ñëw def boo demee ba commencé am ful la nag yow nga xam li nga bëgg ak li ngay bañ ñi daal di la sosal tuumaal la dàq la génne la palaas ba bu ko defee ne danga maa yàqal lii danga maa yàqal laa fekk li ñu bëgg mooy nga nekk ab waye nekk ab dof ñi naan xale bi kay nangu na xale bi kay jàmbaar la nangam loolu day tardeel nit ki bu la indee si palaas moo xam palaas buy jaay jimbo la wala palaas buy jaay poobar la da ngeen waxtaan mu wax la lu mu lay fay par weer te bu weer dee na la ko fay amut bind naa ko amut nàngam bu weer dee na la ko fay parce que liggéey ngeen séq bu weer dee na la ko fay bul am complexe ci moom ba doo ko laaj sa fay bu dee daf ne la boo ma fayee ko ma dàq la ne ko waaw na si jàmm bëri na fayee ko mu dàq la nga dem feneen moomut la yorut sa dund yorut sa naan yaa ngi doon dund doon lekk di naan di sol bu bëgg tubéy avant nga koy gis kon loolu itam maa ngi koy dénk ndaw ñi am ful la ci côté boobu nit ñi bëri na lu bëri ñuy utiliser ndaw ñi di leen jël teg leen ci place 8 ans maa ko gis di leen liggéeyloo juróom-ñetti at fukki at di ko liggéeyloo nit buñ paree zéro la ñu génnee ci place boobu zéro laa wax zéro lañ fay génnee dara duñ ko fa jëlee lu dul naan ay sooy tabaski ji maa lay jox paas ak maa lay xotti la soxla boo am wax ma ko yow sa soxlaay bopp yëpp danga ko mën a faj bay fajal keneen soxla bu mu am kon ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci ay place di liggéey buñ nangu nit ku leen di manipuler di leen utiliser def leen di waye wala seen mag bu nekk Dakar ngeen ni sa dëkk ba mu leen liggéeyloo ab chantier moo xam ab bâtiment la wala lu mën di doon ngir yàlla na ngeen ko liggéey ci njub na ngeen ko jubal nit bu nekkee bitim réew di liggéey ba góorgóorlu dajale 9 millions jox la ko ndax wóolu la ne la yow laa bëggoon nga yoral ma tabax bi nanga ko defaral ba mu yegg te bu mu la yeb gi nag yow yaa koy def moom du ko def de bu mu la yeb mooy lan lépp loo ci jënd ci ciment na nga ko wan facture yi téye ko bu lépp dugal na ko ci tabax bi ndax facture yaa ngi nii te bu mu nekk tamit ay faux facture bul dem ci benn borom place wala benn borom kànkayri ne ko léegi sama mag bi dafa war a tabax benn sànc boo xam ne nii 20 millions la léegi li mu wax ma jënd si ay karo mooy 5 millions léegi defal ma facture 5 millions te fekk waa ji 3 millions la koy jaayee xam nga itam loolu looxoor la goo xam ne nii loolu baaxul day indil nit jafe-jafe day indil nit gàllankoor kon nit waa ji la koy defal yaag moom yéen a ngi complot ci ay fen te loolu baaxul te waa jooju loolu mu ngi yàq commerce am te yëgu ko yàq na boppam ëllëgam yàq na ko yow yàqal nga sa bopp yàqal nga sa ëllëg ndax nit la wóolu tey bu la dénkee téeméer boo ko jubalee sàmm ko wan ko facture yëpp mu xam ne téeméer bi fii la dugg ndax doomu aadama yàlla moo ko bindee lépp lu mu jël ci alalam jox la ko day bëgg mu leer si boppam boo ko leeralee nag day tax bu ëllëgee bu yoroon téeméeri loola itam dala koy wóoloo dénk waaye nit ku yor fukki dërëm dénk la ko la jël nga ko leeraloo ko dara mënoo ko wax lu leer naan ko facture bi réer na maa ngi ko fàtte soo ko moytoo tey ki la joxoon fukk bu ëllëgee dana la dénk ñaar fukk bu amee junne yow la koy dénk waaye su la dénkee ñaar dërëm nga jubadil ko bu ëllëgee bu yoree dërëm dalay làqate doo ko gis kon itam loolu neewoon naa danaa ko fàttali képp kuñ dénk daal na nga jubal na nga wóoral kon nag seen mbokk la woon Ousmane Sylla Kaw Kaw asalaamaaleykum wa rahmatullah